bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala ashrafi almursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. mbokki ñu ngi dellu si ci suñu daaray mag ñi tey ñu war a dellu si ci qasida bulel ñu taxawoon ci fi sunu maam Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiallahu taala anhu doon waxee ni principe yëpp bi ci gën mooy nga téye sa kurus, nga fonk sa werd, boole koog di dimbalanteeg say mbokk, di jàppalanteeg ñoom, di leen nemmeeku fu ñu toll. loolu nag lu jamono soppeeku yow bul soppeeku ci loolu. lu jamono bari ay jumtuwaay yuy gàllankoor, yow bu la jumtuwaay yu gàllankoor ci sa kurus bu ñu la gàllankoor ci sa mbokk. yow lu jamono bari ay teq-teq bu ñu la teq ci sa diine mooy sa kurus, te bu ñu la teq tamit ci say mbokk nga jàppalante ak ñoom, dimbalante ak ñoom, di leen nemmeeku foo toll. ndax kat Seydi El Hadji Malick radiallahu anhu moo waxoon ni yàlla lam doon digle na ko ba noppi, lam doon tere na ko ba noppi. kon nag ci diggante bi bu fi jamono soppeekoo nga soppi taxul yàlla soppi. comme yàlla soppiwul nag yow bul soppiku ak lu jamono mënti soppeeku. mu ne nag wa fawqa kulli daa lahu iraada wa xikmatun fi zammiha qiyaada. waxoon na ni yàlla di soppi àtte yi, ndigal yi ak tere yi du ko mës a soppi. mu ne nag wa fawqa kulli za nekk na ci kaw loolu lépp nag iraadatu nammeel lahu ñeel yàlla. waaw, ndigal yi ak tere yi nag am na lu leen ëpp doole, mooy nammeelug yàlla. wa xikmatun ak xereñu yàlla fi zammiha nekk na ca nosam ba qiyaadatun wammat tug mbir yi. waaw, digle yeeg tere yi ci nammeelu yàlla la tegu, te nammeelu yàlla boobu mi ngi tegu ci xikma yàlla. wal xukmu wal xikmatu maanayaani muxtalifaani mutabaacidaani. wal xukmu atte yàlla, wal xikmatu ak xereña yàlla maana yaani ñaari maanaa lañu, muxtalifaani yu wuute, mutabaacidaani yu sori. mu ne baatu xukmu nga xam ne mooy firi atte, ak baatu xikma nga xam ne mooy firi xereña yàlla, mu ne ñaari baat yi sore yoon nañ lool, wuute nañ lool. xamuñu ñaari baat yi lan la. mu ne ñu wal xukmu fa sharcu wa amma al xikma fa hiya al machiatu wara al umma. wal xukmu àtte yàlla, fa sharcu mooy sharia bi ñuy jëfandikoo, loolu mooy àtte yàlla. ku def lii am lii yàlla santaane na li defal lii, loolu mooy sharia, mooy xukmu. wa amal xikma xereñe yàlla nag fa hiyal machiatu mooy coobareem wara al am ca gannaaw yoon wa, ca gannaaw xeet wa. waaw, yoon wi yàlla xàll muy sharia bi, loolu mooy xukmam. waaye nag ca gannaaw yoon woowu mu xàll nag am na lu fa nekk, te mooy coobare yàlla, mooy xikmaam. inchaa waffaqa wa inchaa mana wa kullu cheyin waaqicun kama waqa. inchaa bu ko soobee moom yàlla ci coobareem, waffaqa mu dëppale sharia bi ak xikmaam, mu dëppale kook sa coobare yow. wa inchaa bu ko neexee mu dëppale sa coobare ak xikmaam. bu ko soobee nag wa inchaa bu ko soobee nag mana
mu tere mu bañ koo dëppale. waaw mën ngaa bëgg dara mu dëppeek coobare yàlla, bu ko neexee tamit la ngay bëgg wuuteek coobareem. léegi nag li nga bëgg ak li mu bëgg nag, wa kullu shay'in lépp lu mu mënti doon, waaqi'un aji tàbbi la kama waqa comme moom ni mu koy tàbbalee. lépp lu ne ni mu soobee yàlla rek lay amee. waaw mën ngaa bëgg mu tombeek bëgg-bëggu yàlla, mën ngaa bëgg du tombeek bëgg-bëggu yàlla. kon daal gàttali wax ji mooy lépp lu mu mënti doon rek ni ko yàlla bëggee lay amee, parce que sharia bi mu teg nga war cee tënku, sharia boobu coobareem moo ko tënk moom. wa shar'u sawtuhu bi hada naadi, amma almashi'atu falittanaadi. wa shar'u sharia sawtuhu mooy yaram bi hada naadi ci pénc mii di àdduna sharia la fiy jëfandikoo, parce que dafa am pénc tëral pénc. sharia moom mooy sàmm pénc mi. amal mashiatu coobare yàlla nag, coobareem nag falit tanaadi pour bisu woote bala te mooy alaxira. fii sharia la fi tëral, ku jaar ci sharia bi dëppoo nga ak moom. waaye nag bu dee alaxira nag coobareem rek moo fay dox, mooy dara tënkatu ko foofu. maanaam mi ngi commencé woon ci wax ni yàlla du soppi li mu waxoon wax na ko ba pare, li mu digle woon digle na ko ba pare, li mu tere tere na ko, waxu Seydi El Hadji Malick. mu ne nag waaye digle yeeg tere yi de nammam moo leen tiim, waaye nammam boobu nag xereñam moo koy gide, moo koy jiite. mu ne nag li ñuy tuddee àtte ak li ñuy tuddee xereñ ñaar yu jege la, xukmu ak xikma mu ne ñaar yu sore yoo la, ñaar yu wuute la. àtte yàlla te mooy xukmu mu ne loolu pour àdduna la, moo te mooy sharia. xereñ yàlla te mooy xikma mu ne kooku pour àllaaxira la, parce que foofu coobareem rek la fay jëfandikoo. fii sax dina bàyyi xel ci sharia bi nga xam ne moo ko tëral, parce que dafa samp pénc. waaye bu dee àllaaxira nag moom coobareem rek moo fay dox. mu ne nag mën ngaa bëgg dara mu dëppook bëgg-bëggu yàlla mu am, mën ngaa bëgg dara du dëppook bëgg-bëggu yàlla du am, parce que lu mënti doon bëggu-bëggu yàlla rek mooy am. donc sharia nag mooy yar bi muy sampe pénc, waaye coobareenam mooy yar bi nga xam ni moom lay sàmmee, moom lay àttee alaaxira. donc mën nañ taxaw foofu. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.